asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal ñu ngi leen di nuyu tey dañuy ñëw rek ci njàngatu bés bi tey mu ñu ngi koy jëmale ci wàllu la nga xam ne mooy règle nag maanaam soo xoolee ci français ñu ngi koy wax maanaam menstruer wala menstruation nga xam ne góor gu tedd gi nu mu ko jàngalee moom ku tedd gi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bokk yi góor gi kenn xamul lan la moom moo nuy jàngal la nga xam ne mooy règle mooy lan règle ci baatu wolof soo xoolee mooy gis mbaaxu googu nag dafa am ñett ñu koy def ci jigéen ñi moom la góor gi di jàngal fii yaa ngay gis moo laa bindal faslun fil aydi wa muddatihi wa ma yataallaqu bihi su ko defee soo demee ci français bi lam lay wax mooy les menstrues leur durée et ce qui s'y rapporte su ko defee nag góor gi da la waxu yéda niswaani fii taxchimi et salaasatun in rudda alal maalumi in rudda alal maalumi mbërëgu jigéen ñi de ñu ngi koo xaajale ci ñett laa wax ñett su fekkee lim nañ ko ci xam fekkee lim bi dëgg da ngaa yóbbu ci xam lay ndeysaan les femmes c'est qui se produisent les menstrues sont réparties en 3 catégories cite les récents convenablement cite les récents convenablement góor gi moo la koy jàngal ne ñett ñooy gis mbaax ci jigéen ñi ki koy door a gis mooy kooku débutant la ki ko yàgg di gis kooku c'est expérimenté ci loolu ki nga xam ne dafa ëmb kooku beneen kaa la ñett ñi ñooy gis mbaax ci jigéen ñi lu jar a bàyyi xel la ki koy door a gis dana la wax na ngay def ak na nga koy xamee ki koy door a gis dana la ci jàngal moom kooku ki ci expérimenté wu du ci wax lu bari day wax ni kooku xam na moom ñaata lay durer ci mbaaxam boog ndaxte il y a des cycles réguliers et des cycles irréguliers loolu am na jàng dañ ko waaye góor gi bëgg la jàngal zaatu ibtidaai baxdaha zaatu ibtidaai baxdaha mu'tad wa xaamilun narju bihil ifada ñett la nee na d'abord celles qui en sont à leur début mooy débutant yi puis les expérimentés ñooñu miin nañ seen mbaax ñaata lay durer et ñan et les femmes en grossesse qui espèrent en tirer profit nag nga xam ne li ñu ëmb ñoo ngi cay yaakaar njëriñ te mooy doom biñ ci war a am mu wax la ko nag bu góor gi di la ko jàngal étape par étape ku ne dan la ci jàngal wa aksarul aydi li zaati ibtidaa rayun min ayaami indal muqtada wa aksarul aydi la gën a bëri ci mbërëg ya li zaati ibtidaa ci ka nga xam ne mooy door a tàmbali rayun min ayaami indal muqtada ñu tirise ji nee na la plus longue période lu jar a bàyyi xel la plus longue période menstruée pour celle qui est en début de puberté kooku day soog a tàmbali correspond à la valeur numérique du composé rayun 5 rayu mooy 5 yaa mooy 10 soit 15 jours d'après le modèle indal muqtada wallaay ndeysaan nee na kay door a tàmbali la ci ëpp ba ci gën a sori le jour ya ca gën a sori la ca gën a bari bu baree ba bari 15 jours la war a doon moo tax kii soog a tàmbali elle doit être très vigilant xam maanaam boobu baa xam ñaata lay durer su ko defee moom mu xam ko compter ko noter ko nag c'est très important su fekkee 6 jours lay durer nga compter nga noter ko ci sa bloc xam ko su ko defee kenn du la c'est personnel su fekkee leneen la waaye la ci ëpp
góor gi nee na la ca ëpp la ca gën a bari bu baree ba bari 15 jours lay doon su ko defee loolu nga xam ko d'après le modèle. góor gi ne la nag waa su fekkee keneen ki koo xam ne miin na ko nag amal lati irtadat bi min qabli za ay fa tilka ay aadatuha zaaka huza kooku duma ci sore. Quant à celle qui en a une expérience bien avancée en cours mbaax bi mu gis tey doogu koo gis waaye gis na ko yeneen jour kon xam na. Cela veut dire son habitude constitue sa période menstruelle. Retiens cela. moom xam na mbaaxam ñaata lay durer kon kooku dañ ci sori kiy tàmbalee kooku moo ñu kii waaye ki nga xam ne xam na mbaaxam ñaata lay durer duñ ci sori. góor gi di la ko jàngal waaye nag fa in biha damm fa in biha damm tamada faltasit salasata min ayaami la taxit góor gi di la ko jàngal waa soo gisee mbaax tey mu am 6 jours nga foog ni 6 jours la war a yem 7e jour nga maanaam deret bi ko continuer di sotti ko nooy def góor gi ne la yokku ci ñetti fan mu nekk 9 jours su fekkee dem nga ba 9 jours ga encore mu continuer waat nee na yokkaat ci 9 jours mu doon 12 su fekkee dafa continuer waat nee na yokkaat ci noonu ngay def di def ba mu mat 20 jours su matee 20 jours wéy nag xamal ne da ngaa feebar loolu nekkatul mbaax dana da ko jàngal incha allah dana ci ñëw mais si l'écoulement du sang se prolonge jàpp leen boobu prolonge ndaxte foofu la problème bi di nekk jigéen ñu bari foofu la ñuy daanoo seen mbaax day wéy fekk peesu na bés yu ñu xamoon seen mbaax mu wéy su ko defee yokku leen ci ñetti jours su passé su nekkee ñetti jours nga yokk ci kanam 2e jour ba avant 3e jour ba mu deñ xamal ni yow konteel 3e jour ba même su fekkee 2e jour ba la demee xaw ma je me fais comprendre xaw ma waaye lu am solo la pour ñu bàyyi ci xel. su fekkee yow da ngaa amee mbaaxu 6 jours nga mat 6 jours bi 7e jour bi mu wéy yokku ci 3 jours muy sa mbaax. su fekkee ci jour boobu maanaam ci 7e jour ba maanaam mbaax bi dem na jàppal ni sa mbaax wéy na moom continué na ci 3 jours yi ci 3 jours yëpp da ngay jàpp ci jour ne ci yaa ngi ci jour mbaax yi rek ba léegi même wéy na bu yàgg maanaam te arrêté na laa bëgg a wax elle n'a qu'à ajouter 3 jours cumulatifs à la durée normale ne dévie pas walaay ndeysaan laa taxit bul jàng maa lam tujaawis tilka 15 yawman fala zayda hunaaka yu'tabar mu ne la nag pourvu que cette marge ne dépasse pas 15 jours limite à partir de laquelle elle n'ajoute plus rien médite sur cela ki kenn xamul lan la wallaay ndeysaan nee na da ngay yokk yaa ngay yokk muy ñëw nga yokk 3 jours mu wéyate nga dem ci 12 jours mu wéyate ngay yokk 3 jours nee na bul dépassé nag 15 jours ya mooy limite bi mooy limite bi mooy limite bi mooy limite bi su fekkee koo xam ne miin na wala yàgg na di gis mbaax ci ku fekkee kooku waaye nag aksaruhu li xaamil baxda abi min ashhari fahiya yawman usubi waaw góor gi nga xamul arabam moom fan la ko jàng waaye allamani al alim nit a ngay jàng médecine ni foog ni yaa ko raw ci médecine waaye xamoo li xew nit a ngay jàng astronomie foog ni yaa raw góor gi waaye xamoo li xew
waaye kii dafa am lu ko yitteloon mooy nit moo ko yitteloon nee na li gën a bari ci ka nga xam ne ki nga xam ne dafa ëmb xam nga wax na la ñett yi kii moo ci des mooy ku ëmb ki ëmb maanaam ba ëmb bi mat 3 mois